Cheikh Ahmed Samba ñëw digal la ci yéen incha allah waaw damay bëgg ngeen di toilette incha allah di sant yàlla di la sant ñun de yow la ñuy sant ñun moom yow la ñuy sant dama ko waxee rek dinañ ko def waaw ñun moom yow la ñuy sant waaw di toilette di sant yàlla waaw yow la ñuy sant Mbacke ñun yow la ñuy sant waaw ma ko waxee woon waaw dinañ ko jot waaw ñëw li yére yu rafet man yére mën naa rafet te du seet waaw lii ma ko jërëjëf Seex jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf jërëjëf Seex jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Ahmadou Mbacké jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf Maoul Hayaat jërëjëf ki gën ci ñëpp jërëjëf ki gën ci ñëpp jërëjëf te gën ci ñun jërëjëf jërëjëf yaa ñu ko def lépp yow Mbacke bi ci nekkoon laaj la docteur Modou Mbacke lu ñu mel ni ba tey ku ñu gis ñu teg ci kaw lépp sa yàlla na yàlla fayal amiin yaa rabbi ñun de yow la ñuy sant ñun jërëjëfati Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat la ñuy sant kooku ngay tudd xamuñu ko de li may faral di wax sëñ Tuubaa fi woon Rasulullah yàlla mi ñuy bind amal ñu melo ñu kat na ñu ngi fi woon te jógu fi te ñun ñi ñëpp ñii nu mel nii ak li ñu dund nii bi ñu ko dundee sa jëmm ji la kon ñun nan la ñuy santee ñee yow la ñuy sant yow nag moo jëfante ak ñoom ñun yow la ñuy sant daal lay sant nuñ mel yow la yow la ñuy sant de yaa gën si ñun suñu ndey yaa gën si suñu baay yaa gën si ñun ci ñëpp ak si fépp ak ci lépp kon ñun yow la ñuy sant mbër nag yàlla neexee de yow yaa tax kon ñun nag yow la war a sant yow yaa ñu ko wax de fi ne mënatoo ñëw tur la da mënatoo ñëw nax yow la ñuy sant ndax yaa ñu ne mbir yi ma am ba lay sonat fi ma yaa ñu yee de dañoo yeewu ñun yow la ñuy sant jërëjëf yàlla nga fi yàgg lool te amiin yaa rabbal lu ñu la sant doyul nag jërëjëf li ma gën a sant ànd ak li ngeen di wax lépp moom rek laa mën a dund moom rek laa mën a gis loolu laa koy sante ndax dimbalee na ma daal ba li ngeen di wax lépp moom laa ni jar ne ko jàkk di ko gis ni mu fare sama jëmm daal ma ne fi moom loolu rek laa ko sante lu wax ji bari lu cant gi yaatu xam naa ne moom rek la ni ma fare daal ba amatuma loolu rek lay sant man ba mën a yëg dara waaw ni ma fare ba amatuma nga xam ne ci moom rek lay mën a yëngu ci lay mën a dal bu doon géej la daal mën a ci biir di ndox bu ma matoon as kopp ndox it ba ma sànnee ci biir géej gi moom maa ngi ci biir géej gi rek laa mën a tee doon mënatumaa teqalee teeg moom lay yëge moom lay dunde loolu daal sant naa ci alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf jërëjëf tabaarkàlla jërëjëf amin tabaarkàlla jërëjëf tabaarkàlla ci moom rek ne fi moom rek bokk ne fi moom rek bokk jeex tàkk ci moom dëgg gu wér tabaarkàlla jërë ngeen jëf jërëjëf